Yalla nako baxna deg na baxna deg na way nga jup nak yak ni nga andal
Musa ne waw yalla nangul Musa ne waw yalla nangul suma ñaan yalla nangul na suma ñaan mune mbolam deug len suñ borom mune nangul suma ñaan Musa tok na 40 ans Musa tok na 40 ans solo gis resultat ñaan gi kon ñaan day nangul de leele leele mu nangul fu jégué leele mu nangul fu sori so wax ak nit te ñi ngay waxal ñepp tolo wuñ niveau dafa war nak di leral nak su ko defé nak kon señ gakku señ gakku ñu lay ñaanal yalla amna lo bëgg ba tax nga ñoo fi ñeelo la nekku ci bel loxo pour Allah subhanahu wa ta'ala moko joxon jam ni ko yoré moko joxon jam ni ko yoré te yow bëgg nga yalla yalla joxlo yalla yalla joxlo yalla yalla joxlo barke ki tadd fi barke turon do musa fas barke mam barke ci ma dina dum nawara barke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam sul wal wel yenen kilifa ñamen ñu xeyna minu ñep sen tour way ñep and na nga la jax met su sañom dama tuddu ñep sen tour dama tuddu ñep sen tour way xawma nak ñep sen tour way ci gattal and nak ay kilifa kilifa yo xamne ñi nguur lañ ñi ngi nguur lañ ñi ay commerçant lañ ay commerçant lañ ñi seen bir bop ci lañ ñi seen bir bop ci lañ ñi ñu ci yeneen do xamne ñom ak yalla ñoko ñom ak yalla ñoko xam sant na ñep sant na ñep gërem na ñep khalifa bi dafa wax ni khalifa bi dafa wax ni kon ñu ko waxe ci ñeul kon ñu ko waxe ci ñeul so bu ngey yemalé rek am ñu gëdd seen ciël Alhaji Ahmed Alhaji Ahmed khassalal mako tiant khassalal mako tiant ci karam bi bayam ci karam bi bayam mu man ndax neeg bi tim bayam mu ndax neeg bi tim bayam banki dembul banki dembul lako fi def lako fi def xol li te xol li luko manke million luko manke million tuti la lu tuti la bokut ak ziar bi bokut ak ziar bi koku nak koku nak ñu gërem ko mais fokk ñu gërem mu ne njabot gep def nañ mu ne njabot gep def nañ way nak mom dafa and ak njabot way mom dafa and ak njabot ñeu fekk ci ñu te nak gani suba te gani suba moy dalal gani ngon ñu ngay gani suba ñu ngay gani suba ñu dalal gani ngon Alhaji Ahmed Alhaji Ahmed sama sama Alhaji Sherif Cheikh Sadou Lamine akrakam yeb mou lay feñal la sen tiant sa karam bay mou teud fi daw ñoo nga fi daw ñoo nga fi dik ak ay soxla dik ak ay soxla mou garanti wallo ci barke bay lepp yalla def nako kon tay sante yalla rek kon tay sante yalla rek ndax mou doli la len zakartum la in shakartum la zidatnakum suñ sante rek mou doli nanon nañ ko daw doli na meñ nañu ñu ñaanal ko mou doli ñu ngay ñaanal tamit batay yalla mom ñi nga andal ñepp ñi nga andal ñepp ku ne ñoo nak soxla buñ mëna wax ak buñ mën taw yalla yalla boole fajj lepp kep ku fi ñew ak soxla yalla ko yalla fajj kep ku fi ñew ak febar yalla ko yalla sifa kep ku fi ñew ak jaxle yalla ko yalla wéen barké ñu timi barké cheikh tiyami barké cheikh tiyami tedd fi barké ay wuy do barké wasaalé barké jabotam barké allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim